ñoom nag seen revanche maam yooyu la ñu bëgg a jël ba léegi li may wax nii lu xaw a complexe la mais ça s'explique depuis la racine dafa yàgg problème bu am junni at ak lu topp la mënuñu bennoo parce que arrangé wut leen ndax bu bennoo bi bis bu amee rek seen politique païenne bi ñu bëgg a def ak ni ñu bëggee détruire l'islam min daaxili yi du mën a nekk dangay xool tey projet néwam yi Mohammed Ben Salman am ak ni ñuy désacraliser yenn aspect yi di jël image yu Kaaba gi di ko def yoo xamante ne di invité ay Shakira ak ay Beyoncé di def yu kenn xamul maanaam nga jàpp ne loolu yëpp dañ ko def nii rek pour zéro seen projet bi ñu am actuellement mooy Arabie Saoudite googu ñi xaaj ko état laïque boo xamante ne c'est composé des autres régions ak état théocratique wala état islamique boo xam ne Makka ak Médine lay doon c'est un projet à long terme pour isoler Makka ak Médine def leen ñu nekk seen état autonome bopp ñu fédéraliser Arabie Saoudite def ko mu nekk benn genre système fédéral parce que l'islam maanaam yonent bi moo leen doon déranger ñu ne ko sa yàlla ji danañ fexe ba remplacer ko ak ay xiram dem créer seen affaire yu ñuy tuddee ay hadis jël yàlla ji def ko mu mel ni Laata ak Uzza dafay yéeg dafay wàcc dafay toog dafay nangam boo ko weddee tey seen sët yi nekk Sénégal ak Gambie ne la yéefeer nga tajsiim ak tashbih sa doom yi nga fi bàyyi yow yaa daaneel suñ nguur gi ñoom ñëpp danañ leen rey tuur seen deret ñoom ñëpp kuñ ci empoisonné kuñ ci mën a empoisonné la kuñ ci mën a rendi ñu tër la rendi léegi sa umma bii nga fi bàyyi nga ne leen nañ nekk ummatan waxida maanaam yonent bi mission bi gënoon a compliqué te mu nekkoon objectif am numéro 1 mooy nit ñi nañ nekk benn même bu fekkee duñu d'accord soyons unis même bu fekkee duñu d'accord il n'avait pas comme objectif ñëw ñun ñëpp mu mettre ñu d'accord sur une chose à la fois parce que xam na ne yàlla binduñu pour loolu waaye nañu takkoo nekk benn moo tax chaque jour hadisam yi boo ko xoolee hadisam yu wér ci moom da ngay gis ne notion bennoo boobu noonu bennoo leen même bu ñu wutee ci déggin même bu ñu wutee ci interprétation même bu ñu wutee ci ay wujahaat wala ay tawajjuhaat nañu benn léegi noonu bi mu comprendre loolu bennoo boobu noonu moom lañ ñëw pour casser et comment le casser mooy fexe ba coloniser élite bi amatu naa si moom ay imma lañ ñoom dañuy topp rek mais nañu coloniser élite bi donc tey boo bëggee contrôler Arabie Saoudite contrôler Ben Salman ak njabootu Ben Salman gi jeex na les 30 millions de saoudiens wala nangam millions de saoudiens tu t'en fiches lu leen Ben Salman def loolu la ñu def boo bëggee contrôler Urdun contrôler buur bi ak doomam ak nangam yeneen amatu naa si ils s'en fichent ainsi de suite noonu la ñu contrôler bu ko defee commencé infiltrer par mariage nga xam ne ñu ci bari ñoom tey dans leur famille seen deret am nañu ay sang juif ñenn ñi am nañu allégeance juif ñenn ñi jàngee nañ ci ay écoles yoo xamante ne ni ay professeurs juifs ñoo leen doon jàngal wala ay professeurs de mentalité juif ñoo leen doon jàngal Mohammed Ben Salman ñu ne la Amérique la yaroo nangam ak nangam c'est un Américain. Donc finalement, il contrôle de facto l'islam. Parce qu'il contrôle les musulmans. Lu jafe lijjanti lay doon bal sax sibhu mustahil lay doon xanaa kay yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum rek laa yadurukum man dalla izaa ihtadaytum waaye tey musulmans yi nekk les pays musulmans yi nekk ci àdduna bi à part Iran amul benn réew boo xamante ne mën na am sumuud amaam al adu à moins de 24 heures te Iran bi mu bañee gis nañ liñ ko teg depuis 1979 ba léegi gis nañ coono ñu ko teg te loolu yëpp dara yóbbee ko lu dul bañ gi bañ maanaam su nangu woon na aplatiru su nangu woon na soumettre amaam al adu konoon teggil nañ ko coono yu bu yàgg jéem nañ ko infiltrer nag maanaam am na benn vice ministre de la défense iranien boo xam ne 2023 lañ ko pendre dañ ko jàppoon parce que espion anglais la woon il travaillait pour MI6 vice ministre de la défense
pour wan la niveau infiltration bi fu mu toll seen président bu njëkk bële Ahmadinejad am na ñuy wax ne c'était un agent israélien bref seen président léegi bii daraam kenn gënu koo louche man j'ai beaucoup de doutes sur lui seen président bi baaxoon ci ñoom rey nañ ko muy Ibrahim Raïsi voilà ils l'ont éliminé par leur méthode. seen président ban bi fa nekk nii pour le moment. bi fa nekk nii man ay mbiram dara gënu li ko gën a louche amul man ay mbiram daal asukku fii. asukku fii waaye Ibrahim Raïsi c'était le bon président moo tax ñu éliminé ko. maanaam Ibrahim Raïsi président bu bees bi Cheikh Baye dañ koo xoj ñëpp dañ ko même boo xoolee même xarasu sawri bi dañoo am dut ci moom mais fu mu ne ni dañ koo xoj maanaam dañoo def ci moom ay garde yu dul jeex moo tax du mën a génn du mën a dugg forcément faw mu wax luñ ko wax lo mashkuk fii ba xoolal yow ñëw bees sa allié yi gënoon na am doole gënoon na inaccessible ñëpp ñu éliminer leen Hassan Nasrallah 2006 ba 2020 Israël ñu ngi koy ut mënuñoo am accès ci moom yow nga ñëw rek ñu éliminer ko comme ça like fii chey Bachar el-Assad 2015 ba 2020 Amérique ak Occident yëpp def nañ lu nekk mënuñu infiltrer armée bi pour corrompre leen yow nga ñëw rek affaire bi vacillé wu comme ça d'un revers de la main am na yoo xamante ne ku ci xeewul wala ku mu en tout cas tombé na lool de moom. waaw tombé la da xëy na dafa waral ay gaaf mais quand même te boo dégloo discours am ci façon discours bu muy tenir ak la ligne qu'il tient ça fait dafay louche trop léeg-léeg guide suprême bi dafay joxe ay indications yu leer mais après da ngay gis président bi génn wax discours boo xam ne c'est à l'antipode de li guide bi wax par exemple guide bi il a toujours été contre les négociations avec les Américains surtout l'Amérique de Trump ndax xam na ne du jur benn résultat bu baax mais président bi moom ak ñi ma àndal ñoo nekk fii waaw nañ dem négocier ba finalement guide bi cédé donc concours de circonstances wala concours d'événements yu tombé mais quand même c'est louche man personnellement depuis bi ñu rayee Ibrahim Raïsi ci laa am doute parce que jamono jooju événement yi mu tombeloon quelque temps par avant mooy dañu bëggoon na créer révolution de couleur ci Iran à travers mooy événement wu Mahsa Amini boobu bu ngeen fàttali ko jigéen boobu ñu ne woon dafa dee ci affaire voile et tout gars yi nekk di manifester il voulait infiltrer manifestation yooyu pour créer une sorte de révolution de couleur ça a échoué Ibrahim Raïsi il tenait bien les rênes du pouvoir bi ñu ko éliminé élections yooyu c'était des élections anticipées yu complexes parce que Iran mënoon na fa jaaree vaciller maanaam bu ñu faloon beneen conservateur bu dur occidentaux yi mën nañu financer opposition bi ne leen contester leen résultats yi génn leen manifester ñu jaaree wàcc ci manifestation yi ak contestation yooyu pour gën a taalaat affaire bi heureusement le guide suprême ak Majlis seen conseil suprême bi ils ont été intelligents ñu lâcher un peu de l'est pour mën a jàll virage boobu noonu de manière sûre ñu fal kii biñ ko falee lu mu njëkk a def première visite am bi mu def New York ci Assemblée des Nations Unies bi mu joxe benn interview di wax ne il est prêt pour ouvrir des négociations avec les Américains Iran nangam il a donné des gages yooyu yëpp c'était des signaux et après affaire yi commencé taf ñëpp di dem donc jàpp naa ne daal huwa mashkuk fii léegi nag guide bi mënu ci dara parce que moom il est élu et ni mu nekkee di néewal doole xarasu sawri bi ni mu nekkee di néewal doole mihwarul muqawama bi du jur jàmm en fait du jur yàq d'ailleurs bi ñu rayee Hassan Nasrallah guide bi ak xarasu sawri bi bëggoon nañoo maanaam riposter depuis bi ñu rayee Ismaïl Haniyeh ci août 2024
loolu boobu raayaguñu Hassan Nasrallah ñu ngi ko attaqué septembre yaakaar naa. Cheikh Baye. naam pour le moment nii président bi fa nekk nii maanaam origine am maanaam iranien la wala. pour le moment nii bon origine am iranien la mais Iran ci beneen côté bi ci côté kii bi côté Azerbaïdjan bi. léegi bi ñu rayee kii Ismaïl Haniyeh ci biir Tahran ñoom bëggoon nañoo riposter président bi moo wañ seen loxo bañ sous prétexte que occidentaux yi ñoo ko ne su ngeen annuler seen riposte bi danañ jéem a wàññi guerre bi ci Gaza wala sax danañ ubbi ay négociations pour un cessez-le-feu ci Gaza. président moom ci boppam mooy waxal boppam li ne on n'avait pas voulu riposter parce que on nous avait promis d'arrêter la guerre à Gaza. genre yow yaa ngi depuis bi nga juddoo ba léegi comprendre la ruse des occidentaux en fait c'est que tu n'as plus ta place ici. donc mu gëm loolu soi-disant ci selon li mu wax mu gëm loolu lu tax na deful opération boobu noonu bi mu defulee opération boobu lu mu jóg 2 mois après ñu rey Hassan Nasrallah. donc voilà le résultat d'attendre trop avec l'ennemi parce que dina la jox coup boo xamante ne doo ci mën a jugati finalement tey jii Hassan Nasrallah kan moo ko mën a remplacer il est irremplaçable. donc ils ont perdu après ñu ne dañuy def tout opération Wa'du Sadiq gis nañ ne xaw ma trop promesse tout bi ñu bëggee utiliser seen yenn missiles yi ci yenn cibles yi président bi moo opposé veto wam ne leen nañ def lu symbolique donc ils ont fait du symbolique voilà. léegi Israël depuis démb mu ngi leen di menacer démb américains yi ñu ngi jël benn décision pour évacuer seen personnel yi ci ambassades yi ak seen base militaire yi les personnels non essentiels pour évacuer leen maanaam des signes d'une attaque. Iran ba léegi ñu ngi toog banque seen loxo toog di xaar maanaam kon yow da ngay xaar ba ñëw dóor la ba pare nga doog a jug ne da ngay fay te xëy na mën nañ laa dóor boo xamante ne doo tala jóg en tout cas mu ngi noonu daal. fu mu ne nii Cheikh Baye xam naa ne sonnal nañ la trop vraiment jërëjëf man am naa mbégte ak contentement trop ci li nga développé. léegi man foofu am naa faiblesse Cheikh Baye nga tëjee ko bu dee na ngay xam naa jàpp ko astafurlah xaw ma ci dara sax waaye yow loo jàpp ne kon moom moo war a nekk ëllëgu Iran ak seen président bi nga xamante ne xëy na ay mbiram luus na ci boo ko jàngatee ci doxalinam par rapport ak ñi fa jotoon a jaar boo gisee li tax may laaj origine am ndax iranien la dafa am benn origine boo xam ne bu nekkee ci yow maanaam kenn mënu la détourner moo xam ak ku mën a doon yow da nga am say principe te doo tey ñi nga xamante ni xëy na ñooy say ayat da nga leen respecté te di nga leen déggal léegi loo jàpp ne moom moo nekk war a nekk ëllëgu Iran ci seen président bi ak ni ay mbiram xawee luus. asalaamaaleykum su ngeen ma ko mayee ma yóbbaale je pense Cheikh Baye je pense origine am loolu du am impact lu tax parce que boo xoolee guide suprême bi si boppam origine am bi côté yooyu la du Iran en tant que Iran waaye wala qalbiya lay doon nit ki boo buggee am loyauté si sa li ngay doxal loolu si sa xol danga koy fas si sa xol gëm ko tey bu gannaaw bi nga xamante ne Nasrallah jóge na fi au fait ci région bi amuñu kenn koo xamante ne ñëpp may nañ ko nopp te wóolu ko te bu waxee kenn du am xel ñaar lu ëpp Xaamanaay te Xaamanaay origine am du Iran en tant que Iran mais ci côté yi foofu la donc loolu duñu maanaam loolu pour man amul sens quoi li am sens mooy mu am wala utaam man lu Cheikh Baye wax ni wax dëgg fa yàlla bés buñ doon fal kooku jamono yooyu moo ngi may fekk maa ngi ci oto di jóge Basra di dal di jubli Iran mais buñ ma nee fal nañ ko rek dama ragaloon a wax parce que dama àndaloon ak quelques arabes doo comprendre dëkk yi dañoo doon dëkk yi doy war mais bu ma ko waxee ki ma àndaloon ndekete moom si boppam dafa am sukuk ci moom te ko kilifa bu mag la ci dëkk bi fi donc le Cheikh Baye wax ni am na ñu bëri ñoo xamante ne bon vraiment wax nañ ko waaye nag gannaaw bi nga xamante ne iranien yi xam nañ ko ñu dal di ko booleeg xarasu sawri bi
léegi sànq Cheikh Baye dafa wax lu am solo mu ne est-ce que iraniens yi dañuy dal di croiser les bras xaal ba dal di États-Unis dóor pour ñoom ñu doog a dóor donc est-ce que Iran du njëkk a dóor ba pare États-Unis kii Israël bu ñu ne Israël mais États-Unis au fait Israël sans États-Unis Israël n'existe pas donc est-ce que du Iran moom mooy Iran bu njëkkee dóor Cheikh Baye man si sama kii xam-xam bu gàtt du ko arrangé bu boobaa dafay dal di jox autorisation États-Unis ci boppam dal di dugg directement mais bu fekkee Israël dóor na dóor bi dina metti waaye riposte bi dina am de parce que Iran aujourd'hui boo xoolee ñoom fu ñu garder seeni kii ya seeni bombe yi ak seeni missiles ya c'est plus de 500 et quelques mètres ci suuf si tey États-Unis bu fekkee dafa bëggoon bombarder loolu yàqu ko c'est des tonnes lay soxla te loolu pour mu dal di ko am day doon loo xamante ne lu jafe la déplacement bi ak wuquud yi ñuy soxla ci ay pétrole yu demee noonu moo tax fu mu ne nii Trump li muy joué mooy question de mentalité nan lay joué ci xelu ñi nga xam ne ñoo war a def mu faawadaat yii di ñëw ci Oman fale ci Masqat dimanche prochain xaw ma samedi wala dimanche je sais pas léegi nag pour ñu tiital leen mais pour ñu tiital leen il faut ñu dal di déplacer seeni armée yi seen base bu gën a mag mooy Diego Garcia démb rek man je suis ici il y a beaucoup des avions militaires yu romb suñu kaw des avions militaires États-Unis ni ko Cheikh Baye waxee an Irak gars yi dañuy dal di ñëw rek dugg soxlawuñu benn autorisation parce que malheureusement def nañ fi benn terrain de guerre waliyaazu billah depuis jamonoy 2023 bi Saddam Hussein daano fii bul comprendre li fii daw lan la donc man jàpp naa ne aujourd'hui même bu xeex waree am kii gën a perte moom mooy États-Unis ak Israël waa Iran dina perte mais bu soobee yàlla ñi nga xamante ne ñooy allié am dinañ ko jàppale looloo tax ñuy dal di def ndànk te duñu njëkk a dóor beneen bi mooy Hezbollah beaucoup de gens disent que Hezbollah maintenant est fini vu que parce que rey nañu Sayyid Hassan Nasrallah malgré que y a des doutes jusqu'à maintenant est-ce que Nasrallah n'est pas vivant pourquoi parce que de un Nasrallah personne n'a vu son cadavre deuxième bi mooy gardien bi nga xamante ne mooy gardien rapproché barki Dembo Ndiaye si jouru Arafa bi ma doon ziyaare Imaamul Hussein la ñu tase moom gardien bi dafa ñëw di ziyaare Abu Ali il est vivant Abu Ali était si jour boobu il était avec lui avec des autres rapprochés ci garde Harsu Sawri yi ñooñu ñëpp ils sont vivants Nasrallah lam mooy masiram yàlla xam na ne fu mu ne nii leeragul ñëpp même Israël aujourd'hui boo xoolee ba léegi Daahiya mooy ci banlieue libanaise bi ba léegi ñoo ngi koy bombarder pourquoi parce que dañoo am ay shukuk même Afigay Adroui il disait ça al mutahaddith al rasmi lil jaysh al israili moo ngi ko doon wax ba tey am nañu shukuk ci moom malgré que ñoo ngi naan def nañ ko Fatis wala yu demee noonu ñoom Hezbollah si seen bopp il possède des armes missiles balistiques iraniens yoo xamante ne Iran joxuñu leen digal utiliser ko parce que keroog buñ koy utiliser bu boobaa Israël mën na utiliser bombam bi nga xam ne ñëpp moom la ñu bañ mu utiliser ko mooy bombe nucléaire bu ñu fàtte ne Israël c'est un pays nucléaire donc bu ko utiliser bu boobaa kaarisa uzma mooy am léegi nag bombe yooyu noonu ak kii missile balistique yooyu noonu fu mu ne nii même wax bi nga xamante ne moom la Naïm Qasim mujjee wax nee nañ loolu yëpp mën nañ ko utiliser mais keroog bi nga xamante ne am nañ ci ndigal donc de ce fait ñoom seen quwwa wàññeeku nañu seen qaada yu bëri ci qaadatu ridwaan dem nañu li ko waral mooy hypocrisie bu am ak infiltré bu ñu leen infiltré mais ba tey seeni arme baa ngi fay des lu la koy won nag mooy ba tey nanguwuñu bàyyi seen arme ba tey gars yi ñoo ngi leen di laajte nañu bàyyi arme yi mais ba tey nanguwuñ ko lu tax parce que yi ñu yor foofu noonu gars yi buñ ko jotee rek bu boobaa dañuy dal di am puissance bu Iran am Iran jox na leen arme yëpp avant Bachar di wàcc parce que c'est à travers des Syrie que les choses passent mais après cela bu États-Unis jëlee Julaani dal di ko teg Syrie dal di nañ fermer frontière boobu maintenant ñoo ngi conserver loolu lu ñuy xaar mooy déclenchement de guerre buy am diggante Iran ak Israël bis boobu nag ngay gis guerre régionale dëggantaan loolu kenn ñaanu ko waaye bu tàmbalee rek Iran kese du si des côté yépp la ñaanuma ko yàlla wax dëgg fa yàlla waaye nag wax dëgg fa yàlla dafa mel ni gars yi foofu la ñu jëm dimanche bii di ñëw nii xam naa ne ci la lépp di leeree te man sama yaakaar mooy États-Unis dina dal di mujjee bàyyi lu tax
parce que loolu arrangé wu ko xam na ne bu dóoree Iran bu dóoree lu Iran di dóor moom mooy gën a métti ko moom lu mu dóor incha allah taala gën baal ma. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur. démb bi may wax ak Sayid Abdallah na benn bu wax ju ma wax mu am commentaire bu mu ci def mais après man waxaatuma dara dama noppi parce que xëy na am na beneen gisin bu ma am bu wuuteeg bosam mooy bi ma ne ndax Iran dafa nar a toog di seetaan ba Israël attaqué ko après moom bi mu jëlee il m'a fait comprendre que Iran su attaqué actuellement nii li muy def dafay may Israël lu mu bëgg te dafay permettre noonu yàlla yi dal ci kawam waaye dafay toog di xaar mais bu Israël juumee ba def benn attaque dina xam dina gis li xew ak nangam ak nangam bon man li ma doon waxuma woon pour ne Iran na jug attaqué Israël mais il y a ci rapport géopolitique ay manifestation de wala démonstration de force yooyu mën a def pour dissuader un éventuel agresseur pour mu agresser la balaa ñuy ñëw ci loolu li xew démb mooy Israël attaqué na Iran avec 300 attaques yoo xamante ne environ 200 avions ñoo ko mené attaque bi c'était combiné avec des drones yoo xamante ne ci territoire iranien bi la ñu déparé attaque bi dafa viser ñetti cible benn cible bi mooy les systèmes de défense antiaérienne maanaam missile yooyu nga xamante ne ñoom ñooy daaneel avion yeeg missile yeeg menaces yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw pour attaquer réew beneen attaque bi wala beneen cible bi mooy les sites nucléaires ak les sites de lancement de missiles site nucléaire yi bi nekk Natanz la ak bi nekk Khorramshahr beneen cible bi mooy le commandement militaire mooy généraux yeeg commandant yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy joxe ordre yi ñett ñi la attaque bi visé léegi naka la attaque bi déroulé woo mooy façon attaque bu mel ni lépp avion mënu koo def ay missile mënu koo def dafa am ay agent Mossad yu infiltré Iran infiltration bu yàgg ñenn ñi ay iranien lañ ñu tëj nit leen maanaam ñu recruter leen pour ñu liggéeyal noonu Iran bi ñeneen ñi mën nañu nekk yeneen nationalité mais seen liggéey moo nekkoon coordonné action yi ba nga xamante ne yenn kër yu missile mënta attaqué wala yenn personnes yu missile mënta rey ñoom ñoo leen di assassiné wala ñoom ñooy di jeter grenade ci kër gi wala ñoom ñooy jeter ay quadcopter maanaam ay drone yu ndaw yooyu noonu comme drone yi ñuy filmer ci yenn événement yi yu amee arme ñoom ñoo koy jeter foofu c'était une coordination ñeneen ñi seen liggéey mooy am ay drone yoo xamante ne ni bu avion yi commencé jege si pour lancer attaque bi drone yooyu dañuy décoller pour neutraliser système de défense antiaérienne mais ñoom ci biir Iran la ñu nekk en fait donc il fallait seen liggéey nekk simultané xaw a jiitu tuuti nag liggéeyu avion yi pour mën a neutraliser loxo bi nga xamante ne moo nar a baare attaque bi avion yi di nar a attaqué ñetteeli xaaj bi mooy système de guerre électronique mais boobu jiitu woon na ñaari fan ci ginnaaw jéem a neutraliser yenn site internet yi jéem a envoyer saturer yenn flux de connexion yeeg yooyu noonu alors ci gàttal lii mooy li xew pour ngeen am benn panorama général attaque bi ban résultat la am pour l'instant rey nañu ay généraux ki ci njëkk mooy général Mohamed Salami bi nga xamante ne moo jiite woon Harasu Sawri mooy le corps des gardiens de la révolution keneen ki mooy général bi jiite woon Maqar Khatimul Anbiya nga xam ne ñoom ñooy yore wàllu défense aérienne bi commandement de la défense antiaérienne wax nañu ni itam rey nañ général Hajizade bu dee lu confirmé la c'est une grosse perte pas moins que perte Hassan Nasrallah général Hajizade
moo nekkoon le général bi jiite woon wàllu commandement aérospatial bi maanaam lépp luy ay missile ak luy ay drone moom moo ko doon commandé moom mooy général bi fi waxoon mu weer yële ci ginnaaw que ne Iran su doon def chaque semaine mu dévoiler benn ville de missile souterraine bu bees dinañ def 2 ans te li muy dévoiler du jeex bu fekkee rey biñ ko rey c'est confirmé c'est une grosse perte non seulement pour Iran mais voilà pour toute la région général Hajizada beneen bi mooy rey nañu ay scientifique nucléaire ñoo xamante ne ay civil lañu mais ay professeur universitaire lañu woon wala ay scientifique lañu woon yoo xamante ne dañ doon liggéey soit directement wala indirectement ak complexe militaro-industriel bi am na tamit ñoo xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu dafa mel dañ leen a ciblé woon peut-être dafa mooy ku mel ni Ali Shamkhani nga xam ne moo nekkoon conseiller kenn la woon ci conseiller guide suprême bi ci wàllu politique ak wàllu militaire wax nañ ne jëlee na ci ay gaañu yu métti rey nañu itamit seen chef d'état-major général bi muy Mohamed Baqiri nga xam ne moo jiite woon armée bi ci wàllu commandement militaire am na ay civils yu ci dee itamit ñoo xamante ne xëy na laalewuñu ak mbir mi mais c'est des dégâts collatéraux lii daal moom mooy li am léegi sur le plan politique intérieure Iran mu ngi ci position bu difficile bu délicat sur le plan politique régional am na stratégie bu Iran adopté woon li xew ni wane na ne c'était une stratégie mauvaise maanaam duutoon stratégie bu baax mooy stratégie attentiste maanaam toog di xaar sa noon ba mu attaqué la Poutine da daan wax ne quand la bagarre est inévitable il faut frapper le premier boo demee ba xam ne xeex mënta ñàkk njëkk la dóor Iran am na ay noon te xam na ne xeex mënul ñàkk au lieu mu njëkk a dóor bi nag duwut mu lancer ay missiles mais xëy na mu jéem a def lu koy sécuriser mais mu toog di xaar pour des stratégies long-termistes ba lii ko dal ko maanaam li dal Iran yi actuellement mën nañ ko xaw a nirule ak li daloon Hezbollah ci octobre 2024 jàpp novembre bi ñu disséminer seen commandement bi yëpp ci quelques jours ñu rey ñoom Ibrahim Aqil ñoom Fouad Choukr ñoom Ali Karki ñoom Hassan Nasrallah ak ñi ko toppoon ñi ko wutu woon ñëpp ma ne am nañu ci kontaan mooy tey jii bëri na xolu musulman sunnite yoo xamante ne boo ko ubbee ñi ngi kontaan di sigiré ba ci ay chiites sax ñoo xamante ne xëy na d'accord ñu ak régime iranien beeg yooyu noonu boo xoolee seen yenn fil Telegram yi ak seen yenn fil Twitter yi tu sens vraiment l'allégresse le contentement ñu ngi jubilé plus que ni Israël di jubilé am na ay réewu jullit yu ci kontaan itam ndax Israël ay avion la am ak ay missile waaye Urdun muy Jordanie ñoom ñoo ubbi seen espace aérien bi pour Israël mën cee jaar Arabie Saoudite Qatar ñoom ñoo lancé maanaam ci seen territoire la ay avion de ravitaillement décollé pour ravitailler avion israéliens yi et Urdun en revanche ñoom ñooy bloqué après tamit ay drones yi Iran suñ ñëwee pour attaquer Israël wala ay missiles Iran suñ ñëwee pour attaquer Israël voilà. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur. léegi nag wàllum jullit ñi de façon générale maa ngi dégg léegi benn mbokk di ko wax mais wax na lu am solo ñun jullit ñi amul ça n'existe pas c'est une utopie maanaam daaneel nañu
réew jullit yu bari chaque jour ñu naan non fii lay yem ñu daaneel Irak 2003 jullit ñi ne fii lay yem Saddam Hussein ku bon la woon nañ ko daaneel ñu noppalu ñu seetaan ñu daaneel ko ñu daaneel Kadhafi ñu neen fii lay yem nañ ko seetaan ñu noppalu Kadhafi dafa bon noon bi nañu ci dépassé ñu daaneel ko mbir yi continuer di catastrophe ñu daaneel Bachar el-Assad mbir yi continuer di catastrophe léegi bu ñu attaqué Iran jullit ñi nekk di jàppale bu ñu paree di catastrophe dañuy attaqué waat beneen réewu jullit avec des prétextes yoo xamante ne boobaa dootuñ ko mën a bañ mooy li arab yi di wax ne ukil te yow ma ukila sawrul abyad alors Netanyahu bi attaque bi amee ba pare avion am dafa décollé mu génn Israël am nañu wax ne chiffre la dem am nañu wax ne dafa dem juste dans les zones internationales ci air bi maanaam soit dans les être dans les airs pour être à l'abri des attaques yi nga xamante ne moom mooy mën a am comme représailles Donald Trump dans tout ça ak l'Occident Donald Trump dafay présenter boppam léeg-léeg wala ñenn ñu naïf yi dañ koy présenter comme nit ku bëgg jàmm nit ku indi jàmm et tout en réalité Donald Trump nekkul pacifiste nekkul ku bëgg jàmm li mu bañ mooy guerre boo xamante ne du ko jural xaalis wala du ko jural benn intérêt mais bu dee guerre bu ko mën a jural xaalis wala bu ko mën a jural intérêt bañul guerre donc c'est pas un pacifiste mais il est juste contre les guerres yi nga xamante ne amul intérêt Donald Trump il a joué avec les Iraniens jéem leen na woo ci négociation pour nelawal leen même moment bi muy négocier ak Iraniens yi mu ngi appuyer Israël ak di remplir seen stock de missiles pour ñu mën a mener attaque bi contre Iran saraxatan li dal jullit ñi li dal le musulman wala le monde musulman képp ku koy analyser sur le plan géopolitique kese xëy na mën nga voir très clair mais di nga juum tuuti parce que di nga fàtte benn aspect bu am solo mooy l'aspect historique bu leen fàtte ni ngeen baal ma li entre parenthèse la mais bu leen fàtte ni fii la ab xew-xew amoon ay jullit génnee seeni jaasi dagg bopp sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu am ay jullit yoo xam ne ba fii ñu toll tey dañuy taxaw di défendre loolu muy Seydina Hussein l'an 61 de l'hégire ay jullit ñoo ko def ay jullit ñoo ko bind ci seen téere yi di ko défendre ay jullit tey ñoom ñooy xeex sax ci kuy défendre Hussein ñi lay tuddee rafidi chiites yi nangam ak loolu tey ba alors Alexandre Dugin c'est un philosophe un géopolitologue russe à un moment nekkoon na benn conseiller Poutine dafa bind tey suba mu ne il est temps pour bu fekkee Iranien yi wala le monde musulman am nañu le Messie il est temps qu'ils se révèlent sinon ils seront les perdants à jamais démb bi ñuy wax fii ñu ngi doon tudd le nouveau président iranien mooy Massoud Pezeshkian yaakaar naa ñi fi nekkoon démb dégg nañ ma ne mashkouk fii man damaa yàgg am ay dut ci moom xoolal même procédé bi Israël def ci disséminer complètement le commandement de Hezbollah procédé boobu la def ci disséminer Iran actuellement ci benn guddi sa commandant yi gën a rëy ñu éliminer leen kan moo joxe localisation yi kan moo joxe coordonnées géolocalisation kan moo ko joxe est-ce que loolu maanaam quel que soit niveau technologique bi Israël mën a am ak Occident quel que soit niveau infiltration ci espion bi Israël mën a am est-ce que xel nangu na maanaam les gens yi nga xamante ne ils sont supposés être les mieux protégés ci ab réew muy le commandement militaire ñoom ñëpp ñu rey leen ci benn guddi qui a donné le feu vert qui a donné les coordonnées géographiques ba Israël xam fi ñu nekk avec exactitude pour bombarder leen qui ce qui est sûr et certain mooy su ko xamoon depuis des années konoon def na ko bu yàgg maanaam information yu bees la am moo tax léegi la koy mën a def ndax du wut ne tey la leen commencé wut
léegi nag lan mooy objectif bu Israël ci jëf ji bu fekkee Netanyahu la laanatullahi alayhi Netanyahu li mu bëgg mooy continuer nguuram ak établir seen projet de fou boobu ñu amoon muy le grand Israël wallahi sëñ Sigma du yow kenn kese man mii ni may waxee ndànk-ndànk nii sax li lay naqari mooy bëri moo tax ngay bañ a exploser il faut nga apaiser sa bopp tuuti mais bon nañu jéem a góorgóorlu rek sabra Netanyahu li ko diriger pour muy def lii bokk na ci bëgg continuer nguuram ak bëgg établir seen projet boobu ñu amoon muy le grand Israël loolu c'est de son côté mais quel est l'objectif actuellement mooy am nga ñoom dañ doon wax ne le nucléaire iranien bi moom mooy menace bi entre parenthèse bu leen fàtte ne waxoon naa leen fi fan yële ci ginnaaw que ne Mohammed Ben Salman waxoon na Donald Trump en 2019 ne ko na ko rayal Hassan Nasrallah Donald Trump ne ko su ma ko defee mën naa déclencher guerre régionale te bëgguma ko mu ne ko pare naa pour financer guerre boobu lu mu laaj jusqu'à 1000 milliards de dollars pare naa pour financer ko Mohammed Ben Salman moo wax loolu Mohammed Ben Salman moomu ak ñoom buuru Qatar bi ak buuru Imarat bi ñoom ñooy financer Donald Trump à coût de milliers de milliards de dollars pour mu def tout pour empêcher Iran mu am nucléaire Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu en 2006 li may wax ni lu ma xam la dama ci am maalumaat tuuti en 2006 Imam Hassan daje na ak buuru Makka le roi Abdallah bi ñu waxee ba dugg ci notion géopolitique ak rôle Iran beeg yooyu noonu mu commencé moom le roi di ko wan ne daal Iran moom mooy menace ci région bi ak nangam ak nangam ay Chia lañu nangam Iran ne kii imam ne ko ndax jàpp ngeen ne Iran su amoon bombe nucléaire dana ko dóor ci Kaaba gi wala mu dóor ko ci rawdu yonent bi boobu ne ko déedéet mu ne ko lu tax ngeen di seetaan kon noon bi di leen diviser di leen jax-jaxal ba ngeen di xàjjaloo ak ñoo xamante ne li ngeen bokk ak ñoom moo ëpp lu ngeen bokk ak noon bi bon bref waxtaan bu gudd mais lii rek doy na ci pour wan la léegi Israël dañ doon prétexte que ñoom seen objectif mooy éliminer la menace nucléaire de l'Iran qui pose sur eux mais menace nucléaire kay normalement sooy attaqué yow ay centrale nucléaire nga war a attaqué ak ay zone militaire mais lu tax ngay attaqué le commandement militaire d'un pays attaqué leen wala ciblé leen casus belli la maanaam yow tad'u ila harb donc fi mu toll nii li mu bëgg a wane après te boo xoolee même les occidentaux naafeq yi occidentaux yi mooy gouvernement yi nekk Occident ñoom ñëpp soo xoolee seen communiqué yi ñu xëy def tey amu ci kenn ci ñoom ku def communiqué lu dul bind na ci nous réaffirmons le droit d'Israël à se défendre mais yow Israël moo attaqué mais tu réaffirmes le droit d'Israël à se défendre alors nañu bàyyi loolu parce que xëy na suñ ci duggee mu sori maintenant projet bi ñu maanaam le coup médiatique bi ñuy def après ak ligne communication bi ñuy tenir mooy le régime iranien lañ bëgg a jëlee fi maanaam le régime iranien fi mu toll nii moom mooy menace bi ce n'est plus le nucléaire iranien mais c'est le régime iranien donc il faut faire un régime change donc il faut cibler le Ayatollah Khamenei il faut cibler les chefs militaires il faut cibler les ministres il faut cibler nangam après le peuple nous serons avec vous mais on a vu le peuple libyen bi ñu digoon ne ko nous serons avec vous suñu éliminer Kadhafi gis nañ tey ji le peuple libyen ni muy souffrir on a vu le peuple syrien bi ñu digoon ne ko nous serons avec toi suñu éliminer Bachar el-Assad gis nañ tey ji le peuple syrien ni mu mel donc c'est la même ruse même stratégie la même tactique la ñuy def ba léegi et malheureusement certains refusent de s'ouvrir les yeux bon liñ ci war a wax bëri na porte yiñ ci mën a gis bëri na mais xam naa ne daal jullit ñi àdduna bi tey
na ku nekk na def ndem la ko alxuraan waxoon alaykum anfusakum la yadurukum man dalla iza tadaytum nifaaq bi nga xamante ne yàgg naa koo junj ci samay wax lii depuis 2015 minimum xoolal booy xool téere jullit ñi ngeen baal ma li may wax ni du géopolitique mais c'est le géohistorique la peut-être booy xool téere jullit ñi dañ lay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka ñaari communauté la nekkaloon mooy yéeféer yi ak jullit ñi bi mu demee Medina mu am ñetti communauté mooy ahlul kitaab yi ak jullit ñi ak muzabzabuna bayna zalika yi mooy naafeq yi alxuraan jagleel leen place bu yaatu jagleel leen sax saar bu mu tuddee suratul munafiqun li lay jaaxal mooy bi yonent bi génnee àdduna la lendemain dafa mel ni ñetteeli catégorie boobu dafa disparaître ci mentalu jullit ñi maanaam fi mu toll nii bi yonent bi génnee àdduna rek les groupes sont devenus deux soit tu es un musulman ñu tuddee la radiyallahu anhu soit tu es un nangam ñu tuddee la mushrik wala kafir troisième partie boobu nga xam ne alxuraan jagleel na ko pàcc bu yaatu moom dafa mel dafa disparaître nifaaq boobu nag nga xam ne yàlla wan nañu ci alxuraan te ne moom moo gën a tar ab lor sax ka kufru ba wax ne innal munafiqina fi darkil asfali min an naar nifaaq boobu dafa continuer ala mamari taarixi wal usuri wal azmina ba suñu jon yàllay tey Iran bi ñu amee seen révolution de kii bi révolution islamique bi en 79 dafa am benn groupe bu judd dans les années 80 nga xam ne CIA ñoo ko financé ak MI6 groupe bi ñu ngi tuddee seen bopp les mujahidines du peuple bu ngeen tapé léegi ci Google di ngeen leen gis les mujahidines du peuple groupe boobu noonu seen base États-Unis la nekk seen quartier général CIA ñoo leen di financé ak Mossad ak MI6 groupe boobu dafa am ay fidèles yu nekk biir Iran ñoo xam ne dañoo épouser seen idéologie maanaam yenn site nucléaire yu secret yi Iran amoon groupe boobu noonu ñenn ñi nekkoon ñi bokkoon ci groupe boobu te nekk ci biir Iran ñoom ñoo ko doon maanaam ñoom ñoo doon passé information bi di ko yëgal américains yi ak israéliens yi xam nga ndax comprendre ngeen li ma bëgg a wax maanaam ay iraniens de sang tout simplement parce que am nañu problème politique ak régime bi fi nekk ñoom ñooy révéler les sites secrets nucléaires à l'ennemi pour li ennemi bi mën ko cibler après nga jëlee ci lan yow nga jëlee ci lan bu ñu yàqee sa réew ndax yow da ngay mucc après bu ñu la joxee benn appartement New York wala ñu jox la benn appartement ci Londres ndax daf laa muccloo c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy nit am na fooy toll même soo d'accord ak régime bi fi nekk dafa am lu ñuy tuddee l'intérêt supérieur de la nation l'intérêt supérieur de la nation cet intérêt supérieur de la nation daf laa war a waral te rudd tarfa ci li nga xamante ne wuute nga ko ak maanaam nga xaw a dummóoyu li nga xamante ne wuute vous mettez vos différends à côté en fait pour l'intérêt supérieur de la nation ci gàttal lii laa bëgg a wax mettez vos différends à côté pour votre intérêt supérieur mais dafa mel ni ñun on a perdu cet intérêt supérieur là ngeen baal ma defaat benn parallèle historique maanaam tey durant des années bu fekkoon xaalis bi yenn réewu jullit ñi doon financé ci di xeex sufiyanke yi wala di xeex chia yi wala di xeex mu'tazila yi énergie boobu ak xaalis boobu suñ ko dépensé woon ci xeex noon bi konoon tey duñu nekk ci état de faiblesse bi ñu nekk tey am na ku bind téere ci Sénégal bu am junne page yu jege tuuti attaqué wu ci benn yoon Israël attaqué wu ci benn yoon Amérique ay sufiyanke la ñu attaqué te jullit la comme ñun bref c'est juste une illustration pour vous montrer un peu l'ampleur maintenant Iran bu fekkee am na fula normalement réunion bi waroon na am dimanche daf ko war a annuler la Corée du Nord en 2006 bi ñu ko imposer ay sanctions attaqué wuñ ko militairement mais dañ ko imposer ay sanctions
biñ ko imposer ay sanctions dafa retiré wu ci traité de non prolifération nucléaire bi renfermé wu sur lui-même construire une bombe nucléaire et ba tey jii kenn ñemeetu ko attaqué donc Iran actuellement su continuer mais li may wax ni c'est Iran comme la Russie c'est une faiblesse géopolitique boo xamante ne ni man souvent j'avoue ne pas comprendre kaawu Russie taxu ñoo jug tey mais daal comprenez-le comme ça maanaam boo continuer di bëgg a négocier ak sa noon bi te sa noon boobu noonu du bàyyi benn occasion bu mu la mën a poignarder dans le dos lu ne def na ko yow nga continuer di jaay le bon samaritain wala di jaay di wane la bonne volonté mais yow yaay nekk victime bu triste bi finalement parce que histoire wane na ne l'Occident hégémonique xamul masla xamul jàmmoo moom ay vassal la bëgg soit da ngay ñëw raam tëdd ci kanamam jox ko sa lépp jox ko avion buy jar 400 milliards signer ko contrat 600 milliards mu gërëm la wala tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabia millatahum boobu alquran waxul soit da nga koy résister nga am doole mu respecté la comme Corée du Nord ni mu def ak yenn dëkk yi mais tant que yaa ngi jéem a wane une bonne volonté de négociation non ne ñu jéem a maanaam ils vont te poignarder dans le dos maintenant sur le plan politique lan moo yóbbee Iran lii Ibrahim Raïsi démb wax naa ko fi il était selon moi le meilleur président ci décennie bi ñu nekk pour Iran qu'est-ce qu'ils ont fait dafa am benn ancien ministre des affaires étrangères bu Iran bu tudd Mohammad Jawad Zarif moom moo nekkoon ministre en 2015 moment bi ñuy signé accord nucléaire bi gouvernement boobu daanoo nekkatul ministre mais c'est un atlantiste c'est un américain par le cœur te yu mel noonu dafay am ñoo xamante ne seen wala aqal bi ci Occident la ils feront tout pour sacrifier seen intérêt Mohammad Jawad Zarif moomu bi ñu reyee Ibrahim Raïsi président bu bees bi ñëw daf koo jël fal ko mu nekk vice-président ak conseiller sur les affaires stratégiques chaque semaine Mohammad Jawad Zarif daan na bind ay articles daan na def ay apparition publique ci télé yi ak ci site internet yi di pousser à ce que maanaam di wane ne Iran dafa war a dem négocier Occident Iran dafa war a dem négocier ak Amérique Iran warut a sukkandiku ci Russie warut a sukkandiku ci Chine maanaam daal il poussait à ce que Iran jël manha garbiya plutôt mu jël manha boo xamante ne maanaam mu jël une direction occidentale plutôt mu jël une orientation souverainiste tey diggante ci guddeeg léegi li ma xool ci yenn journaux iraniens yeeg seen yenn forum yi amul attaque bu ñu ko defoon ñu ngi koy attaqué rek ñii ñu ngi koy tuddee kalbu ñii ñu ngi koy tuddee nangam parce que en réalité c'est de la traîtrise en fait maanaam yow mën woon nekk ak sa noon boo xamante ne soo ko wanee mbaax mu rendi la ba pare nga am say mbokk yoo xam ne ñoom ñooy ñëw naan la wan ko mbaax pour lan pour yaakaar ne da nga ci jëlee ay intérêt économique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay xadis yuñ koy askan la nuance en son sens dafa am ay xadis yuñ koy askan ci wàllu dajjal da ngay dégg ñu naan la yonent bi wax na ne dajjal su ñëwee bokk na ci ay jëfam képp ku ko gërëmloo ba mu gërëm la mu ubbi la buntu aljanna yi képp ku ko wuuteloo képp ku wuute moom topp yàlla topp nangam mu wan la ne safara la am bu mu lay jox maanaam daal mu punir la en fait dafay am aljanna ci côté am safara ci côté façon hadis yu mel noonu même su wérul wala su wéree maanaam boo comprendre géopolitique bi am actuellement ak hégémonique bi di nga xam ne sur le côté parabolique maanaam on y est déjà en fait ñi ma yërëm mooy ñi toog di xaar benn waay buy ñëw bu am benn bët mais ñi nga xamante ne comprendre nañ parabole bi peut-être nga xam ne tey
li tax Arabie Saoudite nekk ci jàmm ak Qatar bay mën a organiser ay coupe du monde di mën a organiser ay jeux di mën a def nangam di mën a am isdihaar dara mayu leen ko lu dul irda bi nga xamante ne mooy gërëmloo bi nga xamante ne gërëmloo nañu ko seen noon bi gën a mag mu ubbi leen buntu aljanna yi ubbi leen investissement yi ubbi leen nangam yi li nga xamante ne dal na Yemen ak Syrie ak Iran ak nangam ba ñu nekk ci coono bi nga xamante ne ni moom lañu nekkee dara yóbbeewu leen ko lu dul jéem a respecter seen souveraineté jéem a bañ a gërëmloo noon bi jéem a nangam. Vous voyez un peu même su xadis yooyu wérul woon parabole bi dafay wane ne maanaam am na ci système bu ñu nekk en fait. C'est pourquoi souvent man su ma gisee nit kuy tawil masala dajjal en tant que un système moo may gën a convaincre plutôt que ku koy gisee benn waaye bu ñuy xaar pour mu ñëw indaale benn jaasi wala benn mbaam wala nangam système là en fait et ça se comprend parfaitement actuellement parce que bu ñu demee ba Netanyahu di théoriser lu muy tuddee l'axe du mal ak l'axe du bien te George Bush waxoon ko ci discours am bi mu defoon ci congrès bi après les attentats du 11 septembre l'axe du mal boobu noonu ñan la wa ma naqamu mooy ñi nga xamante ne wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid l'axe du bien boobu ñan la mooy ñi nga xamante ne ils sont prêts à normaliser les relations avec Israël avec États-Unis maanaam tey après les accords d'Abraham am na ay réewu jullit yu normaliser seen relation ak Israël ubbi fa ay ambassade Israël attaqué wu leen benn yoon Égypte depuis les années 60 normaliser na relation ak Israël ba léegi attaqué tu Égypte vous voyez un peu léegi mal mutawaqqa lan la ñuy xaar qu'est-ce qu'on attend il y a des choses maanaam soit Iran cédé boobu mooy mu capituler signer li Donald Trump bëgg mu signer et là su ko defee mooy c'en est fini pour Iran et à jamais c'en est fini pour Iran et à jamais soit mu continuer de résister et il peut encore tenir bu fekkee ne changer na orientation ma dellu si waat tuuti te daaneel ci seen président bi ma leen wax ne mashkouk fii ba am benn accord bu mu signé ak Poutine ci 2025 bi ci février fin janvier début février accord de coopération stratégique nangam. La Russie quelques semaines après mu ratifié accord boobu noonu ci parlement Poutine signé décret de ratification bi Iran ba fii may waxee ak yéen président bi dafa bloqué ratification boobu noonu te benn traité par exemple suñ ko signé tant que ratifié wuñ ko du entrer en vigueur il faut que le traité soit ratifié par les deux parties wala par les parties yëpp yu ci bokk pour que traité bi entre en vigueur le président iranien bii nekk fii tey dafa bloqué ratification texte boobu pour quelle raison te yow soo ratifié woon texte boobu noonu doon na la may possibilité nga am benn soutien militaire ci Russie wala benn coopération wala sax xëy na seen service de renseignement yi prévenir la ci yenn menaces yi nga xamante ne mu ngi lay guette pourquoi ngay bloquer ratification bi lan la yàqal est-ce que kon doute bi nga xamante ne am na du gën a subsister que ne c'est un agent et loolu lu mën a am la nga am président boo xamante ne ni c'est un agent de l'étranger voilà pour ko bëgg a xam rek xoolal suñu réew yi par exemple ak système ONG yeeg ñuy financer yenn candidats yi suñuy dem élection enfin bu ay waa candidat boobu faloo ñu mën a am ay leviers de pression. abonné leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur. wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nekk ci Xum TV bi ñu ngi leen di nuyu mbokk yi nekk ci Ahlul Bayt TV ñu ngi leen di nuyu mbokk yi nekk ci Hurratul Irada ñu ngi leen di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom suñu kàddu egg na ci ñoom yaakaar naa ne romb nañu ñaari guddi ba attaque bi amee ak léegi Israël moom
moo songoon Iran bi yoon nag dafa mel ni kii affaire yi xaw naa soppartiku ndax xam ngeen ne Iran dara mënu ci ump Israël waaye ñu bari dañ dul settantal bu ngeen gisee Israël fu ko neex mu mën faa dóor ci Iran xam ngeen ne yonent bi nee na Masih Dajjal dëkk bu ñu wax Asbaan lay génn ci Iran te 250,000 yahud lay àndal di attaqué di jëm Saam Asbaan ba léegi ma nga foofu ñaareel ba itam yahud yi dañ leen di war a jàng bu baax seen cosaan ak seeni jaar-jaar li taxoon yonent bi wax ne buñ dëkk ak yéen ci xalijul arab yi na ngeen leen génne complètement jullit ñi defoon ko ba yàgg ñu dellu ko delloo siwaat te bañ delloo see jaxasoog ñoom ak léegi jàmm mun tam seen biir boobu la ñu doon xam loolu yahud yi yàgg dañoo def ay complot ci àddina te boobu islam sax ñëwagut buur boobu ñu wax Kors al Irani wala boog al Parisi ba muy dem di coloniser Babel ca ardul Iraq booba yahud yi ñoo ko mayoon bunt ndax booba ñoo fa dëkk ñoo fa nekkoon ak way dëkk ya fa cosaanoo waa ñoo def ay trick ba Kors dugg biir Babel yahudi yàgg nañoo def ay tappale yàgg nañoo def ay trick même Ghazful Mongoli ñoom Genghis Khan ñoom ñooñu génn ñu ci li nga xam ne moo wane point faible jullit ñi ba gaa yi mujjoon leen néewal doole dawla safawiya bi muy nekk Iran nga xam ne booba si ak yi xaw naa am doole ca jamono jooja dafa bari ay yahud yoo xam ne dañoo bàyyoon seen diine ñu dugg ci lislaam yahud yooyu bàyyoon seen diine dugg ci lislaam nag seen sët yi tey sax ñi ngi yore ay kaala doon ay ayatullah ci biir Iran te ci yahud yooyu lañu bokk moo tax mbir mi xaw a lëj